La ilaha illallah La ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi gannaaw bu nu leen nuyoo siyaare leen noo ngi fii ci pàkkum ndigal boo xam ne ndigal mosu fee bàyyi koo dellu si waat te melul na borom bëgg muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nu war a waajal bés bu tedd bi nga xam ne ci la ko sangam ba gërëme woon ndigal li bàyyi ko ci ki fi nekkal Xaadimu Rasuul di Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér jaar ci sëriñ Amdi Moustapha Fall moom sëñ Mudu Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall borom bés bi ndigal loolu nag tàbbi ci kër sëñ Mbacke Fall nuy siyaare bu baax sëriñ Cheikh Cokke Fall mi nga xam ne moo di ab xalifaam ak njabootu sëñ Mbacke Fall gépp ñoom it nañ ko baaxoo defee rek bi lépp ñëwee ci agsi ci ñoom sëriñ Cheikh jël lépp waxtaan ceeg ak rakam jébbal ko doomam sëriñ Ngunda Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Basiru Fall alquran mi tàmbali woon bés bii te daa ko ànd ak ay bokkam ak taalibe yi bés boobu nag la ñuy waajal incha allahu taala talaata ñetti fan ci weeru octobre te mooy ni ñu ko daan defee rek bés bi ñu gàmmoo bu dellusee la ñuy daje fii ci jannatul mahwa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina fàttaliku bés bu tedd boobu. di jottali nag ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko si jëwriñu Cheikh Rafal ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mu jëm si sangam ba di Cheikh Modou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg lool te wér di ñaanal njabootuk sëñ Touba gépp ak njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. waaye nag di nuyu ak di ndokkeel ak di ziar jëwriñi kër gi muy sëriñ Cheikh Fall Cokki di ko seereel mbokki taalibe yëpp ne sant na ko gërëm na ko yu taxaw bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ànd ak moom liggéeyu Cheikh Fall bii wax ni mi ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam yëpp nag noonu ko sëriñ Omar waxee rek jataay bii jataay la boo xam ne jataayu fàttaliku la ndax sunu jàmbaar ja sëriñ Basiru Fall alxuraan moom sunu borom jagleeloon bis bi nga xam ne moo ñu may lépp ndax mooy bis bi nga xam ne si la sëriñ Touba gërëmi maam Cheikh Ibrahima Fall mu am lii nga xam ne moom la am muy bis boo xam ne ak jagle la gunu jagleel jëmm jooju di sëriñ Basiru Fall alxuraan mu doon ko taxawu ba yàlla dogal mu egsi si loxoy njabootam gii di sëriñ Ngunda Fall moom sëriñ Basiru alxuraan waaye nuy seer ni sëriñ bi nee na mi ngi wax mbooloo képp koo xam ne yaa ngi teewlu sunu kaddu ne bis bii day ñi koy taxaw am nañ ci ndigalam te moom kat moo ne seen kanam moo ne seen ginnaaw fas yéene na ko ànd ak ñoom si wàll yëpp di wax ne képp koo xamante ni kii sa yaakaar génnul sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall nanu xam ne bisa ngi boo xam ne bisu taataan la bisu defaru la bisu dolli ko la bis boo xam ne benn bis la rek si bis yi ndax sunu jàmbaar ji ñu yaakaaru lul moom li mu doon sàkku muy ngërëm bis bii la ko Serigne Touba jox te c'est moom la yoon wi lépp tàmbalee ndax yoon wi nu xam kat di ko liggéeyali Serigne Touba mooy yoon wi nu Cheikh Fall jàngal rek ba mu ñëwee fekkoon na fi lépp waaye dane dann Serigne Touba rek jël yoon wi nga xam ne moom la ñu xam di ko si liggéeyal ba Serigne Touba gërëm ko. ñi di ko santale Serigne Touba ak santal Cheikh Ibra Serigne Touba dellu siwaat na ca bis ba ren. talaata la woon ren talaata lay doon Cheikh Ibra waaw góoru Serigne Touba la doon wut te am na ko ba tey mi ngi jëm kaw yëkkati ga ñu ko yëkkati nag andil ko Cheikh Mouhamadul Basir ki ñuy dàkkantaale alxuraan te du moom dong nga mokkal alxuraan ci ñi sant Fall waaye yàlla ko sédd nag ndax yàlla mel noonu li nga mérito dana la ko jox te du diisoo kenn fa adu li ma yurit la bi mu ko saytoo it nag gis ngeen ni mu ci daan sacrifice léppam kon yal na ko yàlla dolli ay daraja ak leer te sàmmal ko njaboot gi. di soññee rek ci kàddu Serigne Gora Mbodj mi nga xam ne moo jiite daayira kër Serigne Bassirou Fall alxuraan di soññ mboolem daayira yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ci waa daayira bi nga xam ne ñoom lay njëkk a soññ mooy waa daayira soppay maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Serigne Mour Ndiaye Ngéejaan di soññ waa daayira diaspora ci njiital Serigne maam Cheikh Serigne bi mi ngi leen di soññ bu baax góor ak jigéen mag ak ndaw. di soññ baax daayira ndakaaru ci njiital Serigne Cheikh Diop di soññ waat bu baax ci soxna yi nga xam ne
ñoo aju ci kër gi te bokk ci liggéey bi ci njiital sunu yaay soxna Ngóone Fay ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal di soññ baax daayira waa kër Serigne Modou Karasi la ci njiital Serigne Ibrahima Diallo di soññ bu baax magi taalibe yi nga xamante si ni danoo aju ci kër gi Serigne bi moo ngi soññi góor ak jigéen mag ak ndaw ak mbooleem daayira yi nga xam ne danoo aju ci kër gi ci nekk ci biir réew mi ak bitim réew di soññiwaat bu baax waa daayira la 5 bi nga xam ne danoo aju ci kër gi ci njiital Serigne Maam Cheikh Gueye di woo daayira Sikurla bi nga xamante si ni ci njiital Serigne Maam Cheikh Fall Sikurla mu Serif Assane Fall Serigne bi mi ngi woo mboolem fu tuddkat yàlla nekk ci biir réew mi ak bitim réew. ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci jataay bi li waral jataay bi nag mooy bisub Maam Cheikh Fall bisub Maam Cheikh Fall nag suñ ko waxee mboolem kuy ab jullit yaa ngi ci biir ndax li waral jataay bi muy bis bi Sëñ Tuubaa gërëmee Maam Cheikh Fall ci Daaru Salaam di fukki fan ak juróom-ñaar ngërëmal Cheikh Ibra Fall loole moo tax ñun ñëpp ñu daje fii lépp lu am ci yoonu murit rawat nag taalibe bisub Maam Cheikh Fall bi ak ngërëm la moo waral jataay bi moo tax nag sëriñ bi woote woon fii di fàttali bis boobee ñu fas yéene koo waajal war koo amal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm di la 3 octobre ci weeru tubaab lañ ko war a def sëriñ bi nag di ci woo mboolem fo ab taalibe ne mbaa ab jullit bàyyiwu ci kenn woote bi nag mi ngi ci jiital ñi mu ko bokkal mu njabootu Maam Cheikh Fall ndax bisub Cheikh Ibra Fall la wàccuwaay bi ci sëriñ bi am la ci njabootu Cheikh Fall gépp am loo gis nag day am jëwriñ ji nag yàlla daa dogal mu wàcc ci kër Sëriñ Mbàkke Fall ñu war koo taxawee war a liggéey bi day yan buñ leen yan rek waaye wàccuwaay bis bi ak pas-pas bi mboolem njabootu Cheikh Fall ñun ñëpp ñoo ci bokk wàccuwaay waaye loo gis nag day am jiit moo waral ñu koy def fii ci pàkk bi di pàkku Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan waaye wàccuwaay bi la ci ñëpp am sëriñ bi mi ngi woo ñëpp ginnaaw loolu it mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne dañoo ne ci yoon yi sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn mboolem fu am seex nekk ci yoonu murit sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn nam ko daan ànd ak yéen noonu rek la koy fàttali ñu ànd koog ñoom ndax xam na ni fàttiwuñ ko waaye sëñ bi leen di fàttali rek muy seere ñëpp ni daal da leen fee nekkal rek ngir taxawal leen bés bi waaye bésum ngërëm moom ñëpp a ko bokk taxawaay bi mu ci am la ci am wàccuwaay bi mu ci am la ci jox ñëpp ginnaaw loolu nag mi ngi soññi ñi nga xamante ne daa bokk ak ñoom kër gi muy njabootu Sëriñ Mbàkke Fall ak njabootu Sëriñ Mbàkke Fall gi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi nga xam ne liggéey bi lépp ñoom la war coono yi ñoo ko war a toggoo sëriñ bi nee na mi ngi tàllal ñëpp loxo di leen woo ñu ñëw taxawu bis bi nañ ko daan defee ginnaaw loolu sëriñ bi nee na bis bi dara soppi ko ci li ko ci jiital te gën ko jiiteel mooy njàngum alxuraan mi sëriñ bi da ko daan wax saa su ne saa bu weeru teroo daan yónnee ci daara yi ci dëkk bi képp koo xamante ne bokkoon nga ci liggéey boobu sëriñ bi nee na boo déggee kàddu gi rek jàppal ni donte ndawam ñëwu faat lañ ci daan def di jàngal Maam Cheikh Fall ak di ko ci ñaanal sëriñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp bàyyiwu ci kenn képp koo xam ne da am na loo ci daan def ci lu baax loo xam ne daañu ci bis bi sëriñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp bàyyiwu ci kenn sëriñ bi nee na mi ngi fàttali liggéey bi nga xam ne daa jógee kër Sëriñ Tuubaa tàbbi kër Cheikh Ibra Fall muy war may Tuubaa sëriñ bi nee na daa bëgg ñu sàmmale ko war ma jooju képp koo xam ne daal yaa ngi fiy ñëw sëriñ bi nee na nga jiital ab yar ak ay teggin ak lépp luy war ma na nga ko indi ci dëkk bi ndax Cheikh Ibra Fall kat bu wootee waruñu faa def loo xam ni dafa wut ak ndigal kon sëriñ bi nee na mi ngi dénk boppam di dénk mboolem fa waaye jógee tey ñëw sooy ñëw nga indaal ab yar ak i teggin mboolem luy am fo mbaa luy ay caaxaan mbaa loo xam ne bu suñu kilifa déggee daanu yedd sëriñ bi nee na bu ko fi kenn def loolu la sëriñ bi waxoon naa ko wax ginnaaw loolu ndékki Cheikh Ibra Fall yi ñu daan togg bu ne suba la sëriñ bi nee na ñu ngi koy waajal ndax sëriñ Bassirou Fall Alxuraan bi daan def bis bi kat dañu woon seen bisum ngërëm la damaa bëggoon njabootu sëriñ Tuubaa gi ak njabootu mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall ci toolu sëriñ Tuubaa bi bu bis bi ñëwee ñëpp xam ne bis bi ñëw na nee nag loolu ni mu koy xamee mooy ay bernde yooyu nag sëñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp bis bi dara soppiku wu ci nañ ko daan defee rek lañ koy defee te mooy jiital jàng alxuraan yendoo ko ak xasida ak sikrullaahi def lépp addiyay Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sëriñ bi wax na ne mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ni ko sëñ Bassirou waxee ñoom ñëpp la tàllal loxo di woo ñëpp rawatina nag njiitul réew mi président Macky Sall ak gouvernement ak gouverneur région Diourbel ak préfet département bu Mbacké ak sous préfet bu Ndaam ak Abdou Lahad Kam mi nga xam ne moo yore maire Touba ak mboolem chef de village yi bàyyiwuñu kenn ñëpp rek ñu ngi leen ci woo ci bés bi niñ ko daan defee di xam le ne rek liggéey bi mooy noonu nga xam ne noonu la ko sëñ bi waxee léegi danañu waajale bés bi conférence boo xam ne sëti sëñ Mbàkke Fall yi ñoo koy organiser te nag dañ ko tudde sëñ Adama Guèye
moom loolu itam day delluwaat rek ca cosaanul bis bi ndax ko xam diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak suñu Adama Guèye bu ñu jëlee bisub maam Cheikh Ibrahima Fall tudde ko suñu Adama Guèye da nga xam ne kon loola delloowaat nañu mbattu bi ci ndaal yi bis baa ngi noonu kon fukki fan ak juróom-ñaar lay doon ci weeru gàmmo war a dëppoog le 3 octobre 2023 fii ci Jannatul Mahwa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yàlla nañ ci yàlla yóbbu te nangul na suñuy jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. La ilaha